dina nekk loo xamante ne dinañ ko concrétiser carrément pour mu duggaat ci jeu politique parce qu'il ne reste que 15 mois. waaw xam nga loolu lan mooy tax mu gën a yomb parce que on s'est débrouillé Macky Sall s'est débrouillé ba ñu mettre Khalifa Sall et Karim Wade dans le même sac. Très stratège. parce que tey waa Yewwi Askan Wi nga xamante ni ils sont avec Khalifa Sall. dañuy bëgg Khalifa Sall retourner dans le jeu politique te Khalifa Sall mënul retourner dans le jeu politique. te Karim Wade topp ci. c'est ça. donc mu nekk quelque part loo xamante ne nii te pourtant Karim Wade ak Khalifa Sall da ngay dem ba man ñi bind naa ci benn chronique di ko tuddee kaka mais ñoom ñaar seen parcours politique ça n'a absolument rien à voir ça n'a rien à voir ça amul lenn lu muy gis parce que Khalifa Sall bi ko le président Macky Sall di jàpp boobu Sénégal pratiquement ñëpp xam nañu ko il avait fait ses preuves en politique. Le contraire de Karim Wade qui avait tout à prouver. Au contraire sax Karim Wade en 2004 lañ ko nommé. ba 2009 mu gën a jaxati Sénégalais yi ni ñu ko doon xoolee mooy koo xamante ne ni ci français mooy li ñuy wax arriviste maanaam koo xamante ni dafa jékki-jékki rek wadd parce que tout simplement papaam jël na le pouvoir. waaw. comprendre donc ñenn ñi sax doon jàpp ne kii du sénégalais kii ni ab nasaraan la donc moom ak Khalifa Sall bi muy dugg ci avant muy nekk avant ñu koy yóbbu en prison. dem na demaat élection gagné ko en 2009 en 2014 Karim Wade mosul dem élection ba gagné ko donc mu nekk une différence fondamentale. te en plus de ça xam nga. mais Karim Wade quand même nag gestion magnifié na ko ñu bari magnifié nañ ko est-ce que lu ko topp mooy quand tu es le fils de wala le frère de rek nit ñi duñu gis sa compétence est-ce que loolu aussi moo taxoon nit ñi ba ñu demee ba di ko juger au début ñëpp dañoo ne woon waaw mais ba ñu demee sur les juridictions internationales ñu bari gis nañ ni moom moo am dëgg ci kaw l'État du Sénégal wala nga foog ne loolu yëpp dafa nekk ci jeu de complot bu ñu mettre en place. xam nga Karim Wade moo gën a neex a réhabilité que Khalifa Sall te pourtant Karim Wade état bi mu ngi koy toppee 138 milliards Khalifa Sall ñu ne. 1,8 milliard lañ ko toppee moom moo manqué ci caisse d'avance bi kii 138 milliards. kii 1 milliard te pourtant Karim Wade moo gën a neex a réhabilité que Khalifa Sall. Pourquoi xam nga loolu lan moo ko waral. chef d'accusation maanaam Karim Wade mi ñuy toppee mi ñu condamné pour enrichissement illicite. Alors que Khalifa Sall il est question de détournement de deniers publics il est question. faux usage de faux d'escroquerie ak yeneen ak yeneen. te pourtant bu ñu nee tu t'es enrichi illicitement. Forcément da nga volé wala da nga escroqué. wala da nga détourné. Si tu t'es enrichi illicitement. da nga escroqué wala da nga volé détournement sax vol la rek benn. mais pourtant dañu choisir toppee Karim Wade non pas escroquerie mais enrichissement illicite. Pourquoi précisément type d'accusation boobu. C'est comme 2009 bi ñu woowee Macky Sall jiiñ ko blanchiment d'argent tey su ma la doon wax blanchiment d'argent noo koy tekkee ci olof lan ngay wax. lewal xaas bi nga xamante ne da nga ko lu ba lewal ko c'est quoi justifier les fonds la provenance des fonds. Voilà pour dire que neexul définir en c'est la même chose que enrichissement illicite donc man dama yàgg a wax ne le président Macky Sall il n'a pas choisi la CREI par hasard te soo seetloo yi ngay wax noonu ne à chaque fois que ñu dem à l'extérieur Sénégal ñu jox Karim Wade dëgg. waaw c'est parce que CREI la ñu ko jugé CREI moo ko condamné pourquoi président Macky Sall choisirul beneen juridiction comme ni ñu def ak Khalifa Sall wala ñu mettre en place la haute cour de justice pourquoi il ne l'a pas fait
parce que CREI yi ñu ngi ko créé su ma juumul juillet 81. Abdoulaye Wade Abdou Diouf moo ko créé 81 tout juste fekk mu ngi doog a arrivé au pouvoir bi muy arrivé au pouvoir dans des circonstances yoo xamante ni socialistes yu bëri d'accord ñu si woon parce que c'était un jeune defagul woon ses preuves. Senghor imposé ko aux anciens yi nga xamante ni ñu ngi woon ci parti bi. léegi moom pour mu mën a gouverner am jàmm mu créer lu mel ni CREI yi nga xamante ne nii. boo tabaxee kër sax mën nañ la woo ne la. yow kat buñ calculer sa salaire lii la noo mën a def ba am kër gi. justifier say fonds. très bien loolu c'était une façon pour Abdou Diouf mi créé woon CREI yi. mu jël ñi nga xamante ne dañ ko doon sonal. mu li tubaab di wax mu créer une distance par rapport ak ñoom. ba ñu créé CREI 81 ba 2012 le 30 mai 2012 la ko président Macky Sall yëkkatiwaat. pendant tout ce temps là CREI ñetti nit la mës a jugé pendant tout le règne de Abdoulaye Wade 12 ans yi CREI mësul jugé kenn. pourquoi précisément Macky Sall ñëw élection yi mu ngi am février. premier tour. deuxième tour mars moom mu prêter serment avril le 10 mai mu ressuscité CREI. pourquoi mu automatiqué noonu pourquoi mu créé mu falu rek prêter serment rek yee CREI. reposer naa la question bi le pourquoi. te parce que CREI xam nga lan mooy fonction victimiser individu loolu mooy rôle CREI gis nga yow mii nii luñ la mënoon a jiiñ ci àdduna ak luñ la mënoon di toppee buñ jëlee ne CREI moo la jugé rek boo moytul yow yaa am dëgg parce que CREI nu muy doxee moo baaxul yow duñ la ne xaalis bi yaa ko moom nu mu durati ñooñu la charge de preuve incombe à ki nga xamante ne moom la non dañ naan les biens là yow yaa ko moom wax ñu fan nga ko jëlee maanaam yow yaay indi preuve bi alors que normalement ki lay accusé mooy indi preuve bi loolu foo ko munti yóbbu ci àdduna bi ñu ne la yaa am dëgg parce que juridiction bi baaxul foo ko munti yóbbu ci àdduna bi le président Macky Sall moo ko choisir délibérément juger Karim Wade pour de mon point de vue victimiser ko. waaw victimiser ma ko sur le plan national c'est vrai que Karim Wade image am dafa gën a rafet après condamnation bi ñu bari nga xam ne dañ ko xamoon diaboliser parce que c'est le fils du président moom la ñuy wax ne moom moo war a remplacer son père prétention yooyu le maître Abdoulaye Wade amee dañoo gis ne bañ ko condamné après ñu bari dañoo am benn élan de sympathie xam na Sénégal ñu ne on est émotif mais est-ce que xam nga ni est-ce que gis nga ni avec le cas Sonko moo xamante ne kenn sóoraale wu ko même su fekkee réhabilité nañ ko mu ñëwaat duggaat ci espace politique bi est-ce que dina fa rapporter dara est-ce que Karim Wade sur le plan politique ni ñu ko préparé wu valeur bi mi ngi fa ba léegi parce que Sonko quoi qu'on puisse dire bon instant yi moom code de popularité